asalaamaaleykum chers internautes KS TV ñuy am rek saa su ne mbégte bu baax buñ naree dajeek yéen rek ci li nga xamante ni moom mooy seeni reportage ak seeni plateaux spéciaux donc tey comme ni ngeen ko gisee rek ñu ñëwal leen fi nga xamante ni moom mooy Touba Mbacké plus précisément ci kër ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Awa Balla donc ñu fas yéene rek ànd ak yéen ci lépp li nga xamante ni rek moom moo fi xew à l'occasion du 18 safar mu nekk xasida nekk préparation nekk li nga xamante ni rek moom mooy bernde wala jàng alxuraan maanaam lépp li nga xamante ni am na fi rek ñu wax ko mun a partager ak yéen dinañ def le nécessaire le maximum pour ngeen mun koo am donc tey nag ñu ñëw fi rek fekk fi suñuy mbokk taalibe ñu tàmbale nag li nga xamante ni rek moom mooy wàccuwaayu 18 safar bi depuis très longtemps donc ñu ñëw dab leen ci nag donc dañuy ànd ak yéen wan leen li nga xamante ni mooy xasida yi nga xamante ni moom moo fi jot a am wax ak ñi nga xamante ni ñooy mbokk taalibe yi ñu wax ñu li nga xamante ni moom la ñuy waajee bés bi wax ñu niñ koy dundee wax ñu aussi lépp li nga xamante ni rek activité la ak préparation jëm ci wàllub 18 safar bi donc dañuy ànd ak yéen ci yooyu noonu bokk nag ànd ak yéen fi nga xamante ni rek moom mooy waañ bi wan leen nag lépp li nga xamante ni moom moo fa nar a am donc ñu dem rek découvrir li nga xamante ni moom mooy liggéey bu rafet bi ñu nekk di def ci wàll boobu laataa ñoo ñëw ak yéen ci yeneen aspects yi donc topp leen suñu ginnaaw ñu daal di dem. waaw di rafetwaat seen liggéey bu baax di leen ziar di tàmbali di santaat suñu borom bu baax ci boole gi ñu boole ci ñi fekkewaat bisu xewal bi di rafetluwaat baax laaj yi ndax comme ni ko sëriñ bi diglee dane bis bi bu yegseetee na ci mbokk taalibe daje sant le ko suñu borom sant suñu borom boobu nag mu tënk ko ci ñetti pàcc bi jiitu muy jàng alxuraan jàng ay xasida ak berne mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi daje si loolu li jiitu bis bi waajalee nañ ko ay kaamil ay bis bu jot bu màggal weesoo semaine bu jot dinañ ci wàccee kaamil waajalee ko bis bi loolu it lim durus ay limu xasida waajalee ko bis bi waaye it dajale ay xéewal pour waajalee ko bis bi nag buñ ci yegsee ci loolu duñ ko wàcc ndax ci loolu la ñuy xëyaat muy bu ñu xëyee incha allah bu ñu jullee fajar ba noppi dinañ tàmbali kaamil bi nga xam ne dañ koy jàng at mu jot comme ni ko sëriñ bi diglee moom la ñuy tàmbalee waaye it kuréel gi muy daara Tazawudu Chubaan ci nekk ci keppaaru sëriñ Cheikh Awa Balla dinañu xëy muy kuréel 1 bi jàng xasida yi comme ni ko sëriñ bi diglee ba yoor bi waxtu màggal bi
cérémonie officielle bi si lañ ko daan amal ci teewaayu kilifa yi nga xam ne ñoo ko sekk ak sëriñ bi ku mel ni maire Pout ak yeneen autorités yoo xam ne muy maire Kër Moussa ak sous-préfet Kër Moussa ak bu Pout tamit ak yenn mbokk taalibe yi nga xam ne teew nañ ci kër gi. noonu daal lañ fas yéene taxawalee bis bi muy ci jàng alxuraan jàng xasida yi ak benn njaboot sëñ Tuubaa yi nga xam ne wuy si nañu ci woote boobu waaw noonu la ñuy taxawalee bis bi incha allah. waaw boo xoolee kuréel yi fiy yëngu yëpp njabootu sëriñ bi la ndax daf ci am ñoo xam ne dañ di ay ndongo nekk ci tool yi di tarbiya ñooñu boo seetloo mooy kuréel gi fi doon jàng sànq ñooñu ci kër gi la. am beneen kuréel muy daara Tazawudu Subaan bi ma doon tudd léegi muy mbooloo moo xam ne ci lycée bi lañ nekk ak université bi waaye nekk ci keppaaru sëñ Cheikh Awa Balla di ànd ak moom ci liggéey bi ñooñu mu dénk leen ci pàcc bu am solo ndax ñooñu ñoo yor wàllu organisation bi bu weesoo jàng bi ba ci waañ bi ñoom ñoo yor liggéey boobu waaye teewul kuréel yi fi nekk yëpp ñoom it ci njaboot gi la. kuréel gi doon jàng léegi mooy kuréel 2 bu Tazawudu Subaan ñoo doon jàng léegi nii suba bu ñu xëyee incha allah si la kuréel 1 bi di tàmbali. kuréel 3 bi moom moo yor njàng mi ci wàllu timis bi ndax sëriñ bi da koy sàkku bu lu jiitu bis bi saa bu ñu jullee timis ba noppi kuréel yi nga xam ne ñu ngi fi ñu jàng xasida yi donc si loolu kuréel 3 bi moom mooy jàng li ko dalee timis ba geewe bis bu jot. kuréel 2 bi mooy jàng ci 17 safar bi ak ndongo tarbiya yi nga xam ne ñu ngi ci keppaaru sëriñ bi nekk ci tool yi di yëngu waaye ci bis bi nag buñ ci egsee ñi nga xam ne ñooy daara Tazawudu Subaan ñoom ñooy yor njàng mi ci yor-yoru màggal gi bu ñu xëyee ba julli rek ba wàccee kaamil gi si la ñuy nekk ñoom ñoo ciy nekk muy kuréel 1 bi incha allah waaye daal ñëpp njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla la ñëpp ci même daara ji lañ nekk ñii dañoo nekk ci tool yi di yëngu. ñii nekk ci daara yi ak ouvrier yi mu doon ñaari daara mais nag lépp ci benn kër gi la. waaw daara ji am mbooloo la moo xam te ne dafa tënk ay ndaw ak ay mag mais ay ndaw ñoo ci ëpp nag ñi nga xam te ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor ñu ànd ak Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké bu Serigne Moustapha Bassirou mu nekk daara joo xam te ne ñu ngi ko sos en 2005 ci lycée et collège bi nekk Pout ci kaw loolu ñu dem ci Serigne Cheikh moo ñu jox turu daara ji yëpp ñu ànd ak moom di liggéey sëñ bi ba fi ñu toll nii mu nekk nag mbooloo moo xam te ne nii nag dem na ba xaw a yaatu ba am ay bànqaas yu bëree bëri yoo xam te ne nii ci volet organisationnel ci volet kuréel ak ci lépp li nga xam te ne mooy doxal mbooloo lépp lu nga xam te ne mooy administration mbooloo daara ji mu ngi ciy yëngatu mais li nga xam te ni moo leen gën a ñor nekkul lenn lu liggéey Serigne Touba maanaam liggéey ak jaamu yàlla comme ni ko sëñ bi jàngale def ñu leneen loo xam te ni génn na ko ndax Serigne Touba moom yaakaar naa ne képp koo xam te ne da nga koy tuddoo mënoo génn ñaar yooyu te nag boo gisee ñun ñu dem ba ak am man ci xamas tuut dañoo ànd ak maanaam kilifa gu mat kilifa li Serigne Moussa Ka naan am kilifaay li am solo soo ko amee am nga solo soo ko amul amoo solo ku wéerul yomb bu max ñun nag suñu borom boo gisee ñu am foo xam te ne dañ faa mën a wéeru ba pare gawandiku mooy nga wéeru ci dara comme nga wéeru ci mur rek te amoo looy ragal nga am wéeru pare jox ko confiance totale maam suñu borom dafa dogal ñoom wéeru waay bu baax a baax muy Serigne Cheikh Awa Balla looloo tax nag ñun suñu mbooloo mi di dox wax dëgg yàlla da doxuñu lenn loo xam te ne nii wóote na ak li nga xam te ne moom la Serigne Touba déglee mooy jàng alxuraan dañ koy def faral di def ak jàng xasida ndax daara ji li mi ngi koy gis nii lu mu tuut dinañ wàcce ñaari kaamil bis bu jot kii semaine bu jot dinañ amal ay séance de répétition ci kuréel yi am ndax am nañ ñetti kuréel ndax kuréel yooyu ñi leen tënk mooy benn commission bu ñu tuddee commission conservatoire am nañ tamit ñi nga xam te ne ñooy saytu lépp luy koom ak finance daara ji am nañ ñi nga xam te ne lépp luy wér-gu-yaram tamit ñoom ñoo koy saytu muy waa santé mooy ñi ngeen gis ne ci sama loxo càmmoñ am nañ ñoo xam te ne nag ñoo yore mbirum technique dañoo boole technique lépp luy audiovisuel ak animation yi ngay gis ak yu mel noonu yëpp ñoom ñoo ko yore ak ñu yore lépp luy organisation am nañ tamit dañuy def volet social suñu biir ak tamit ñi nga xam te ne yelloo nañ ko rek ndax yaakaar naa ni ay jullit waxamoo te ay murit fu ñu daje fu ne il faut que ñuy jàppalante te yaakaar naa ni loolu mooy di ëpp solo ci li nga xam te ne ni jullit bi wala murit bi war na koo amal ndax yaakaar naa ne sax cosaan la bi sëñ Cheikh di soo daara ji daayira boobu entre aide la woon
ñi nga xam te ne ñu nekk ci biir maçon bi di dimbali maam di képp ku soxla mbirum maçon da nga dem ci ki nekk liggéey maçon nga jox ko soo soxlaa tailleur nga dem ci kii liggéey tailleur soo soxlaa ainsi de suite mais suñu borom dogal ne nag tout tànk yi nga xam te ni ñoo sosoon daara ji dem ba xaw a nekk mag ba nekk ci ay barab tamit yu fasantikoo ñoom it wàññeekuwaat seen xel jëm dëgmalul lenn loolu Serigne Touba loolu ñu sant suñu borom bu baax ndax yàlla may na nit kattan dooleel ko te wëlbatiwul xelam mu wuti Serigne Touba te yaakaar naa ni kon ku si suñu borom dimbali wala ku si suñu borom boole yaakaar naa ne kooku da nga ci bég bu baax a baax a baax a baax. xanaa di yeesalaat suñu jéggal lekk bu baax ñun la soxna waa Soubane daara Tazawudu Soubane bu Pout waa ci kër Cheikh Awa Balla Mbacké léegi ni ñuy préparé 18 safar moom waaw comme niñ ko yàgg di préparé rek niñ ko yàgg di waajee comme chaque année rek waaw sell na macha allah ñu ngi ci préparation yi ñu ngi ci waañ bi waaw ñu ngi ci liggéey bi daal pour suba bés bi mën a mat daal ba ñëpp am ci lu kawe seen njort waaw incha allah noonu lañ ko fas yéenee def waaw te bu ñu gan ñi ñibbiwaatee ñu daal di jaajuwaat commencé waat pour bu déwén incha allah. waaw bési suba bi moom waajee ko ak mbégte ju bëree bëri rek ndax ñun duñ màggale bési suba gi rek la ñuy waajaat bu déwén bi ñu ngi jógee ba Dakar ñëw fii démb barki démb lañ jógee ay 13h 22h 23h lañ dugg si fii si kër gi ñun daal suñ lépp daal 18 safar la amul leneen ay tabaski yi ñuy wax ni sax ñun 18 safar bee ñu ko gënoon mais mbégte ju bëree bëri duñ ñëwee fekk suñu xalif suñu sëriñ suñu Cheikh Awa Balla fekk njaboot gi mbooloo mi yëpp mbégte ju bëree bëri gars yi doo ñëwee ni ñu lay dalalee doo sax comprendre moo tax duñ fi ñëwee ñun xidma rek la ñu xam quoi dañu si nekk si waar yi ba ñibbi jot ñu demaat ñibbi du ñuy dellu waajaan nañ ko dañu mel ni saa bu ñu xëyee day mel ni 18 safar suba la day mel ni suba la ñun daal pare nañ daal 18 safar rek ñun moo ñu ñor. ñu ñëw ak yéen nag ci li nga xamante ni rek mooy suñu yeneen yaay yi nga xamante ni ñu ngi ci biir daal bi ñoom tamit di def lu rafet rek ànd ak soxna yi fi nekkoon donc topp leen ma rek ñoom tamit ñu dem xool ni nga xamante ni noonu la ñuy préparer li nga xamante ni mooy 18 safar bi. mu ngi leen di delloo ziar bu baax màggal gi nag moom ni ngeen ñu fekkee rek nekk ci liggéey bi ak sàkku barke ak sàkku ngërëm rek di ñaan suñu borom lépp luñ ci liggéey rek mu nangul ñu ko te fulal ñu ko te sant suñu jàmbaar ji bu baax a baax Cheikhul Khadim rek di ñaan li mu liggéey ñu ciy jariñu rek yàlla nañu ko suñu borom di delloo njukkal moom it saa su ne. bisu suba bi moom macha allah li mu waxoon rek nañ ko santale yàlla sant gi yàlla nag lépp da cee tënku waaw lii nga ñu fekk ci la nekk ak di ko dundal ci anam gi gën a sell rek. waaw loolu noonu lañ koy waajale rek fexe ba gan ñi ñëw daal saa bu ñuy dem rek yóbbaale mbégte mu wér a wér. su nekk ak yéen toujours rek fi nga xamante ni rek moom mooy këru Serigne Cheikh Awa Balla maanaam ñu fekk fi rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe yi ñuy waajal bésu suba si nekk ci waañ bi nag rek di def liggéey bu rafet donc dañuy ñëw àndaat ak yéen rek ñu wax ñu li nga xamante ni noonu la ñuy waajee bésu suba si sëñ bi nuyu naa la. soxna si maa ngi lay fay comme ni nga ko waxee rek comme ni ngeen ñu fekkee rek nekk ci wàccaayu ndekki suba gi rek incha allah comme ni ñu ko doon defee chaque at bii nii nag moom ku ko rate moom daanaka moom mun naa ne rate nga ndekki national waaw jàdd leen ne kaay leen ne topp leen ma ñu dem moomal leen. muy ni comme ni ma leen ko waxee feneen léegi rek daanaka mun naa ne ku ko rate daanaka rate nga ndekki national. mu ngi nii dañuy waajal dressé suñu taabal xam nga ñu ngi si liggéey bi si ginnaaw soxna yaa ngi si ginnaaw kenn ku si nekk yaa ngi def lu nga xam te ni loolu mooy sa wareef ci màggal gi def booba léegi daal kenn bàyyiwul xam nga boo xoolee heure bi il fait presque 2 heures du matin ñoom ñëpp kenn ku si nekk a ngi si ginnaaw fee di liggéey la nga war a liggéey su ngeen noppee sax ñu dem ñu ànd ak ñoom ñu ànd ak yéen ba léegi si waañoo fale ngeen jël soxna yi gis nga mooy comme ni mu la ko waxee sànq léegi nii rek ba léegi ñu ngi si préparation ndekki suba yi suñu soxna yaa nekk nii ñoom tamit dëpp boobu ba léegi biñ jàppee ba tey bàyyiwun waaw ñu ngi nii soxna yaa ngi nii jëlal ma xéwali lii lépp ci màggal gi la lii lépp ci màggal gi la waaw ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana wajilana zawajati faiqa wa takfina hidaman wa faiqa wa bainana wa fima
العباد والبلاد وباركا فينا وآذر أمرنا يا مسلما بخير رب درنا لنستجب يا خالق الكبار وجملة الصغار أنت voilà chers internautes de la KS TV comme niñ leen ko waxee léegi rek ñu nekk fi nga xamante nag moom mooy kër Serigne Cheikh Awa Balla mu nekk nag koo xamante ni macha allah chaque année rek lépp lu wax ci màggal gi rek pour mu jaax yoon def ciy nekk ñu ñëwoon fi tey nag pour wan leen lépp li nga xamante ni rek moom moo fi jot a xew ba ñu waajee li nga xamante ni moom mooy 18 safar bi ba léegi mu nekk ci jàng xasida maanaam kuréel yi gis ngeen ko fi sànq mu nekk aussi préparatifs yi de différentes manières ñi nga xamante ni ñoo nekk ci waañ bi ñi nga xamante ni ñooy gérer communication bi maanaam lépp li nga xamante ni rek am na fi depuis lors moom lañ leen indiloon rek pour mën ko partager ak yéen et comme ni ngeen ko gisee c'est juste le début maanaam ay préparatifs rek la li nga xamante ni moom moo waral lépp maanaam bés bu mag bi nga xamante ni moom moo waral Sénégal ñëpp daje Touba mu war a am suba ci waay boobu rek lañ nekk dinañ ci gën a ñëw ak yéen suba wan leen li nga xamante ni moom la ñuy dérouler journée bi maanaam préparatifs yi rek lañ leen doon wan li ci des mooy li nga xamante ni mooy lu rëy li war a am suba ñu fas yéene rek xëy ak yéen wan leen lépp lu fi am ba bi nga xamante ni rek moom la 18 safar bi di jeex ñu daal di parewaat rek waaj bi nga xamante ni moom mooy am déwén donc à demain incha allah ci yeneeni xew-xew